M28 News. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen dalal ci seen magazine bii di Tech28 fii ci seen chaîne bii di M28 News. Tech28 nag jotaay la boo xam ni ñu ngi jublu ci wàllum xarala yi ndax ku ne xam na ni xarala yu yees yi dugg nañu ci dundu askan wi dugg gu doy waar ànd ak ay njëriñ yu am solo waaye itam alor yu bari te xëy na du ñëpp ci yeewu mbaa am ci xam-xam bu mat ba mën koo jëfandikoo loolu nag sabab Tech28 juddu ngir indil leen ay jàngale yoo xam ne dana leen dimbali ci jàppandaral leen jëfandikoo xarala yi te it fegu ci lor yi kon nag ay njàngale yu gàtt yu am solo te neex a jàpp lool moom lañ leen di indil ci fànn wu ne tey nag li ñu leen indil mooy naka ngay def ba mën a topp benn chaîne YouTube bu la yitteel ba lu mu génneete rek nga gis ko ndax ni ngay doxantoo ci YouTube yenn saa yi mën ngaa gis benn vidéo mu yitteel la ba nga seetaan ko mën ngaa seetaan ba noppi nag jàll ca leneen doo xamante fan nga ko seetaane woon te xëy na chaîne boobu am na yeneen vidéo yoo xam ne yu am solo la yoo bëggoon di topp maa yenn saa yi sax mën nga abonné ci chaîne bi waaye vidéo yi mën naa génn te doo ko gis mbaa mu génn lu yàgg te doo ko yëg ngir bañ loolu dal leen nag tax na tey ñu indil leen wan yoon ngay jaar ba mën a topp benn chaîne YouTube bu la yitteel ba nga xamante ni lépp lu mu génneeti rek nga jël ko ci saa si kon su ko defee ñu jublu si. waaw léegi nag bu fekkente ne da nga nekk ci ordinateur ni ngay def mooy da ngay ñëw ci la barre de recherche YouTube nga daal di recherche M28 News daal di def entrée donc mu jël la ay vidéo M28 News léegi nag li gën a gaaw mooy nga ñëw fii ci logo bi ñu bind M28 nga bës boo bësee da lay yóbbu directement ci chaîne M28 News léegi ni ngay def mooy da ngay ñëw ci bouton bu rouge bii ñu bind s'abonner nga bës boo bësee léegi abonné nga ngay gis suuf mbindal la abonnement ajouté waaye vidéo yi si génnee mën nga ko bañ a yëg léegi ni ngay def mooy da ngay ñëw ci cloche bii nga bës cloche bii nga daal di def tout bësee tout léegi nag vidéo bu génn ci rek yow da nga ko daal jot ci saa si ñu nga bindal ci suuf bu recevoir toutes les notifications donc vidéo bi su génnee rek ci saa si yow da nga daal jot notification bu lay xamal ni M28 News yi génn na vidéo wax turu vidéo bi ak nga xam ni moom la àndal lépp kon loolu lañ leen indi doon bu dee ci ordinateur mu nga nekk. léegi nag bu fekkee ni ci téléphone ngeen nekk ni ngeen def lu yomb la mooy da ngeen di ñëw fii ci recherche bi daal di recherche M28 News mu di leen ay vidéo M28 mën ngeen ci laal benn bu leen neex su ko defee ngeen bës bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner bind abonnement ajouté mooy que léegi abonné ngeen ci M28 News waaye vidéo yi su génnee mën ngeen ko bañee ci saa si léegi nag ni ngeen di def mooy cloche bii ngeen di laal ni boo ñu ko laalee day indi ñetti option tout personnalisé wala aucune léegi nag da ngay daal di def tout su ko defee boo defee tout mu recevoir toutes les notifications maanaam notification yëpp ngay jot maanaam vidéo bu duggat rek ci saa si rek da nga jot notification bu lay wax ni M28 News dugal na vidéo sangam kon nii rek ngay def mu yomb ba day jàppandi lool ci mën a suivre chaîne bu la yitteel ba nga xam ne lu mu duggati rek nga yëg ko ci saa si moo xam M28 la moo xam beneen chaîne bu mu mën a doon ñii dong lañ koy defee. kon nag lii lañ leen indiloon tey ci seen magazine Tech28 ki leen ko doon indil di seen mbokk Alioune Sarr di leen jaajëfal ci teewlu gi ak topp gi di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaay ci beneen fànn fii ci seen chaîne bii di M28 News jërë ngeen jëf. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi